أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñu ngi doore suñu kàddu ci turu borom bi subhanahu wa ta'ala di làqatu ci moom di muslu ci moom di ko ñaan mu tënkal ñu iblis mi nga xam ni mooy yàqkatu jëf yi di ko ñaan ni nga xam ni noonu lañu ko yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam ci ne weer wii bu yegsee muy shahru ramadan al mubarak yonent bi daf ñu jàngal ne bu yegsee dañuy tijji buntu aljana yi tëj buntu safara yi jéng iblis ba jullit ñi nga xam ni ay goru yàlla lañ du leen mënal dara ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu boole ñu ci gorom yooyu nga xam ni iblis du leen mënal dara ci weer wi ak ginnaaw weer wi maanaam tënkal ñu ko sunu giirub dund ba du yàq li nga xam ni moom mooy sunu ay jëf xam ngeen ni ëllëg yowmal qiyaama ñi fa am safaan ñépp iblis dafa participer ci bi ñuy dund ci seeni jëf moo tax ñu yàqule ba nekk ci safaan kon ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu tënkal ñu iblis ba du man dara waaye nag il faut ñu sabablu il faut ñu def effort ñun itam ba xatal ko ci lépp loo xam ni ñu ngi koy def mu nekk ay ibaadaat ba duñu ko mën a yàqal sant borom bi subhanahu wa ta'ala delloo ko njukkal li nga xam ni moom rek moo ko yeyoo njukkal li nga xam ni saa yoo xëyee war nga bàyyi xel sa digganteeg sa borom ci sant ko wax alhamdulillah ci làmmiñ mu sax ci xol waaye cër yi di ko jëfee nga di ko jëflante ak nit ñi alhamdulillah baat la boo xam ni làmmiñ a koy tudd ci xol lay commencé waaye dañ koy jëfe alhamdulillah ki am mooy dimbali ki amul alhamdulillah ki man mooy jàppale ki manul alhamdulillah ki nga xam ni yàlla am na lu mu ko dénk as tuut mooy mu bokk ko ak ñi nga xam ne ñoom la ko war a bokkal waaye alhamdulillah jullit mooy mu xam naka lay toogee ci pénc mii di àdduna jëf li nga xam ni moom la ko boroomam sant daw li nga xam ni moom la ko tere kon alhamdulillah ñu ngi delloo yàlla njukkal mu defal ñu ay teraanga yoo xam ne buñ ko doon lim duñ ko mën a jeexal ndax wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha buñ doon lim xéewal yi nga xam ni defal nañu ko duñ ko mën a jeexal ñu toog fii ñépp ku ñimee toog rek di wàññi ne ba ma juddoo ba tey lii ak lii la ma yàlla defal yàlla nee na jaru ko sax ndax xamuloo naka la toll yow li la war sama digganteeg yow mooy jaamu sellal jaamu gi te nag di ma delloo njukkal ma di la dolli ndax la in shakartum la azidannakum yàlla nee na boo ma santee ma dolli la yokkal la say point ëllëg yowmal qiyaam gaaw a diisal sa balance buñ koy peese waaye itam nga am yokkuteg àdduna kon alhamdulillah itam buñ ko di fàtte moo tax ki nga xam ni kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam jàngale bu rëy boobu ne nit ki saa yoo xëyee li war a njëkk a génn sa gémmiñ boo yeewoo mooy alhamdulillahi lazi radda alayya ruuxi wa aafaani yàlla jërëjëf yow mi nga xam ne dama tëdd samay moroom tëdd te ci tëdd boobu am na koo xam ni àllaaxira la yeewoo comme may nga ma chance su dund kon maa ngi lay delloo li nga xam ne moom mooy njukkal comme may nañu chance tam ñu fekke waat weeru koor ñëwaat tam ci barab bi nga xam ni yàgg nañ fi ñëw toog jàkkaarloo ak yéen kon dañuy wax alhamdulillahi ala kulli xaal alhamdulillahi hatta tarda julli sëlmal
ñaanal suñu sang bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu sang boobu nga xam ne itam li ñu doon moo ñu ko def moo tax ñu civilisé moo tax ñu xam naka la ñuy toogee ci penc mi di àdduna xam suñu boroom ba duñ ko booleeg lenn xam suñu boroom ba duñu ko booleeg dara xam suñu boroom ba gëm ko moom kese rek kott donc di ko jaamu moom kese yonent bi moo ñu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu ko yàlla fayal noonu la ñuy ñaanalee gaa ñu baax ñi nga xam ni dañu àndoon ak moom sonn fi mu daan sonnee muy soxaaba yi ak soxaabiyaat yi nekkoon ay góor ak ay jigéen ay mag ak ay ndaw lu nekk ñu defoon ko ci diine defoon nañ ci seen alal defoon ci seen temps defoon ci seen doole mais defoon ci li gën a cher ci ñoom muy nangoo joxe seen bakkan ñooñu ay mag lañu woon ak ay ndaw nekkoon ay jeunes comme ni ngeen nekkee ay jeunes nekkoon ay jigéen comme ni ngeen nekkee ay jigéen waaye lépp ñu defoon ko ci diine ngir bëgg rek ñaari kàddu féete kaw lu dul ñoom te muy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoom itam ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sëmbaxtal yow yi ci seen kaw dinaa loolu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu islaam muy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko yàlla wàccee ci àdduna bi yépp wàcce ko ci réew yi nga xam ne ñu ngi dëkkandoo ak ñoom waaye defal ñu ko fii Sénégal yàlla na ñëpp am jàmm bi gën a neex mooy am salaamatu sadri mooy xol bi nga xam ne fa la ñuy yëgee jàmm nga dugal fa borom bi subhanahu wa taala ak suñu sang bi ak gaañu baax ñi waaye di dund li nga xam ne moom mooy jàmm waaye te fexe nit ñépp itam am jàmm jooju bu ko defee suñu réew mën a nekk loo xam ne dafay jag ñaanal waa AMS ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw même bu dul koor des fois ñu yëg seeni activité yal na yàlla jàppale leen defal leen tawféex yàlla dimbale leen ni ko sama doomu baay ñaanee ki fi toogoon sànq tam wax ko tam bokk ci opération muur say cër sama doom boobu yàlla saxal ñu ci li nga xam ni moom mooy ngëm dundal ñu ci waaye ëllëg yombal xiyaam tam mu dekkil ñu fekk ñu ngi fees dell ak li nga xam ne moom mooy ngëm kon yéen itam yàlla na leen ko yàlla defal ñu ngi leen di yéegal seen yéeguwaay nuy waa opération muur say cër li ma leen di wax rek ñoom ñun yàgg nañ nekk di théorie mais ñoom dañoo ñëw rek pratiquer mu nekk lu am solo ñun dañ doon wax rek jigéen day muuru yàlla nee na yonent bi nee na mais ñoom dañoo ñëw def acte bi dem fekki la ba pare muur la defe naa loolu ay yu gënu koo rëy kon yàlla na yàlla jàppale leen Fatima ñu ngi lay nuyu Fall ñu ngi lay ziar di nuyu ki nga xam ne fu may dem mu ànd ak man yor sama sécurité Souleymane ñu ngi lay yéegal sa yéeguwaay Fama Jànqa ñu ngi lay ziar ma fekk fi sama papa tey jotaay bi dafa gën a neex ndax sama papa ngi ni toog Cheikh Ndongo Fall sama papa la maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam imaam ñu ngi lay delloo njukkal Malick moom day sonn ci lii lool ndax tey am na nu mu doon demee xëy na keneen moo fi doon ñëw ndax xëy na yéex nañ ko yëg mais daf ñoo xoj ba fii awa woon nañu bi ma ko gàntalee gis naa ni désolé na ci portable bi mais mun ma wax dara xam naa daf ma rus mais imaam nag xoj ma dama il faut di nga ko taxawee alhamdulilah rek la ñuy wax tomb waxtaan bi ñuy waxtaane mooy xaqiqatul xayaa man da dama xamul fan ngeen jëlee thème bi kan moo ko tànn wala ñan ñoo ko tànn thème d'actualité boo xam ni chaque jour war nañ di ko waxtaane xaqiqatul xayaa sama benn soppetam démb rek la ma woo di ma laaj di ma nuyu man ko dama am conférence tey Claudel mu ñëw Doudou Gueye mi ngi fii toog jóge ba Wakaam moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar xaqiqatul xayaa le vrai sens di dund noonu la maanaam dund gi ban sens la am ban xar kanam la lay won est-ce que lim lay won loolu la est-ce que lim lay gëmloo loolu la ah ñu bokk rek ànd xool jàngat bi ba xam ndax àdduna ni nga koy gisee noonu la est-ce que ni muy déroulé jàpp nga ni noonu la est-ce que lim lay won facette yi mu lay won itam jàpp nga ni loolu la pour tënkal la ko ci lu gàtt àdduna benn mag la màgget bu màgget ba kumur xubidaas mais dañ ko maquillage defal ko make-up la defal ko make-up ba nga xam ni soo ko xoolee da ngay def ni xale bu ndaw la mais fekk ne bu sëlmoo rek nga gis xar kanamam dëgg lan mooy àdduna ñu soog a dugg suñu tomb waxtaan benn bindkat dafa wax ni yabna aadam innama anta ayyaamun kullama zahaba yawmuk
zahaba ba'duk yow doomu aadama ay bés nga yoo xam ne àdduna bi ngay dund ay heure nga fiy am temps nga fiy am waxtu nga fiy am danga fi am benn saa boo xam ne bu jotee dangay dem bàyyi fi lépp loo xam ne fi nga ko fekkoon kon yow sa jëmm ji yow miy dund en tant que nit yow dangaa nekk ci àdduna fekk si àdduna moomu nga ciy dund bi ngay ñëw fi nga ko fekk sooy dem danga ko fiy bàyyi moom ay bés la yow ay bés nga te bés bu romb rek yow sa bos wàññeeku na la leer ni yaa ngi dëgmal ci beneen dund boo xam ne mi ngi ñëw ndax dund yamul rek ci àdduna borom bi subhaanahu wa taala lim ñu jàngal mooy tabaaraka allazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala yàlla dee sax la njëkk a bind soog a bind li nga xam ne moom mooy dund kon ñaari dund moo am te ñaari dund yooyu dee sax dañuy wax est-ce que am na buñ nee dee am na dinañ Zeynab lan lay wax ni intiqaal moo am tuxu maanaam jëmm ji tuxu dellu ci fi nga xam ni mooy cosaanam muy suuf ruu i tamit déplacé wu dellu fi mu nekkoon ndax ruux ma nga jóge ci alamul arwaax muy ci kaw moo tax may wax est-ce que dee am na intiqaal moo am tuxu dee gi booy sukuraat da nga koy yëg buñ lay jagat-jagatee di yóbbu yaa ngi koy yëg buñ la suulee ñi la suul buñ doxee 3 pas delloo nañ la sa ruux Munkar ak Nakiir dinañ ñëw audité la laaj la imal janna awit naar kon lan mooy dee puce bi nekk ci sa yaram maanaam jëmmu doomu aadama ak ruux dafa mel ni puce ak portable puce bi soo ko génnee ci portable bi amatul njëriñ mooy jëmm ji moo tax minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra yàlla nee na ci suuf laa leen bindee bu ngeen faatoo dañ leen ciy delloo te ëllëg yowmal xiyam ci lañ leen di dekkilee ngeen jug taxaw jàkkaarloo ak man moo tax summa amaatahu fa aqbara moo tax nit bu faatoo li ñuy njëkk a def gaawantu gaawee leen ko moom sax day yàkkamti ku ko gaaw denc ndax xam na ni lu nekk dafa war a dellu palaasam ruux itam dellu ci kaw ruu bi gorewul rek moo dul dem ci kaw ruu bi gorewul nga xam ne bi mu nekkee ci yaram boobu daa fàtte ni bis mi ngi ñëw ñoom ñaar dinañ tàqali ko moom la ñu yéegal yàlla tëjal ko li nga xam ne mooy buntu asamaan ba du mën a yéeg yàlla nañ yàlla muccal ci ruux yooyu bu ko defee nee nañ dafay delsi ci bàmmeel bi fekk fa ki nga xam ne mooy boroomam yàlla buñ bokk ci ñooñu kon àdduna noonu la mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu àdduna gàtt gi nga xam ne daf ko gàtt waaye surtout ci xeetam xam ngeen jamono bu njëkk ba dañ daan gis ñu daan dund ay at yu baree bari mais yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam amaaru ummati ma bayna 60 ila 70 wa aqalluhum man yatajaawazu zalik nee na sama xeet seen at 60 ans la ñuy am wala 70 ans mu ne lu tuuti ci ñoom ñooy romb am ay 100 ans nga dégg ñu ne kii am na 120 ans très rarement nga koy dégg surtout jamono bii nga xam ne nag ci la ñu toll dee gi gaaw nga xam ne moom mi ngi nii mu nekk lu doy waar moo tax addunya saa fahmilha taa àdduna bi ay heure nga fi def kon rikk waaye heure yooyu na nga ko passé ci topp borom bi subhanahu wa taala pour nag dugg ci tomb waxtaan bi buñ delloo ci alquran borom bi subhanahu wa taala daf ñu jàngal benn aaya boo xam ne wala ay aayaat yoo xam ni moo lay wax rek li ñuy waxtaane moom mooy lan muy xaqiqatul xayaa léegi damay bàyyi awa jàngal ma aaya bi ñu jëm koo tas firi suñu kéemtulaay xam-xam fi mu toll pour ñëpp ñu mën a xam xar kanamu àdduna moom mooy lan awa bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب وله وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. waa Petit Gallé bu ñuy def Petit Gallé dañuy taxaw jàkkaarloo ñëpp tey xale yu ndaw la ñuy doon ngay jàng alxuraan di parte di mel ni koy dox te nga judd ci ñu yar la ci borom bi subhanahu wa taala nee na xam leen i'lamu mu ne àdduna mooy wax ak yéen borom bi subhanahu wa taala mooy wax ak yéen mu ne xam leen ni dunduk àdduna gi ay fola fo saxul moo tax saxul day romb mufassiruun yi dañuy wax ni baatu laib bi yàlla tudd fii mooy fowuk yaram koo xam ne day fo yaramam sport ci la bokk fecc ci la bokk def bépp activité boo xam ni bokkul ak li la yàlla sant physiquement mu ne àdduna loolu daf cee am laib lahu moo boroom xam-xam yi dañuy wax ni mooy fogoo xam ni ci xol lay nekk xol bi nit koo xam ni dafa bëgg caaxaan ci xolam musique moo koy dundal nit koo xam ni li koy dundal mooy ay caaxaan moom moo koy dundal nit koo xam ni li koy dundal mooy lépp loo xam ni iblis daf caa woote maa ngi nuyu sama taaw Ndeye Binta Sembène ñu ngi lay ziar bu baax a baax lépp loo xam ni dafay xëcc nit yóbbu ko ci ay mboosóor bi gën a foor ndax laib dañuy wax ne xale moo koy def imaam ñu ngi lay ziar bu baax a baax imaam Ndiaye Amedou ñu ngi leen di ziar dañuy wax ni laib fola boo xam ne xale moo koy def lahu ñu ne fola boo xam ne mag moo koy def xale bu ndaw lan lay fowe bu njëkk ba luñ xamoon ñun biñ ciy toll dañ doon jël ay cin di toggantu kii naan man maa aye tey te dañ ciy am jëkkërkat ci fa bi kii naan kii mooy papa ji kii naan kii mooy yaay ji ñuy fawantoo ay togg ak ay yàq tey nag fo boobu amatul tey xale yi fowum portable la ñuy fo tey portable mooy objet bi nga xam ni mooy yaayu xale yi di seen bàjjen di seen tànta ñu ndayee la ko seen bopp ñii bàyyee la ko seen bopp ñii nijaayee la ko seen bopp moom la ñuy fawe mais lu mën a am mooy laaj mooy fo bi nga xam ni moo gën a tuuti nga xam ni ki koy def nekkagul koo xam ne dafa am maturité ba xam li muy def ak li mu warul def mais lahu nag ki ràññee xam bu baax a baax li nga xam ni loolu la ko yàlla digal mu lànk na yàlla defuma ko lii laay def kooku moom la ñuy tuddee mooy ki nga xam ne mooy def lahu nga xam ne xolam mooy bëgg lépp lu bon xolam mooy bëgg jaxasoo ak jigéen xolam moo koy yóbbu shahwa boobu moo koy yóbbu ci sàcc moo koy yóbbu ci njaaloo moo koy yóbbu ci wax loo xam ne gëmu ko moo koy defloo ay actes yoo xam ne dafay nekk contre nature ndax nit saa yu defee li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala sant ko mooy dafa def contre nature ndax nit li tax yàlla créé ko indi ko fii ci àdduna du dara lu dul ibaada wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li yaabudun présence doomu aadama ci kaw suuf du dara yàlla bindul nit pour muy fo afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun yàlla nee na bu leen yaakaar ni dama leen indi ci àdduna pour ngeen topp caaxaan yi toppi pomi topp li nga xam ne mooy mbumbaay bi yaakaar ne du ngeen delsi ci man kon li tax ma indi leen fii ci kaw suuf mooy jaamu yàlla kon yàlla bu utiliser jàngal la tudd ñaari baatu laib ak baatu lahu ne la maa ngi lay xamal ni àdduna daa mën a fàbbi nit yóbbu ko ci am po bi ngay nekk ndaw boobu mën naa bañ a garaaw mais yóbbu la nag boo ko toppee ci nag dem ba nga xam ne dangay nekk mag topp li nga xam ne nag moom mooy iblis mu di la dévier di la sànq nga dem ba nga xam ne sa yaram dafay allergie lu bon dafay allergie kon lu baax lu bon rek ci la lay xëcc loolu mooy baatu lahu mu ne nag ak taar bi pas taar yi nga xam ne dañ koy sol nii de taarlu ba tey dafay delluwaat ci li nga xam ne moom mooy xol mooy bëgg lu ligg lool ba mu tere laa jaamu yàlla am na koo xam ni dërëm bi muy dàq moo tax waxtu julli bu jotee mënta julli
am na koo xam ni liggéey bi muy liggéey jaral na ko lu ne mais day fàtte ni borom bi subhanahu wa taala moo ko kàttanal pour mu mën a liggéey. am na koo xam ni la mu ne di ca yëngatu lu dul moom loolu la gën a favoriser que lépp moo tax bu yàlla wootee mun na koo bañ a wuyu mais bu seytaane wootee mu dem wuy ji ko mooy ziina boobu mooy taar bi mu lay won te nekkul. xam nga dañ lay wax ni àdduna li tax mu doy waar mooy lu olof di tuddee ñulux naaj bu tàngee ngay dox ci tali bu la soree lool day mel ni da ngay gis ndox mu taa da ngay mel ni sa bët yi ndox lay gis ndox bu taa looy dem ci tali bi doo fa fekk ndox de àdduna noonu la mel daf lay dig lum la dul jox di la won noo xam ne melul noonu. moo tax mu ne yéen nit ñi xam leen ni àdduna mii daa bëri ay facettes àdduna mii dafa doy waar àdduna dafa yéeme. daa bëri ay taar yoo xam ne daf lay faab bi yóbbu la ci lu bon taar bi lay yóbbu ci lu baax dara nekku ci ndax inna allaha jamilun yuhibbul jamala mu ne wa tafaaxur mooy tiitaru sama alal ji sama compte yi sama doom yi sama nàngam bi sama boobu nga xam ne tey ñu bëri ci nit ñi moom la ñuy utiliser def ko li nga xam ne moom mooy arme di ko xeexe nit ñi. am na koo xam ne alalam lay xeexee ba mën a yàqal nit signé benn signature boo xam ne dina ger ka ko koy defal da koy jox xaalis ba mën a yàqal kooku à vie ndax daf ko ger moom moo tax alal. moo tax borom bi subhanahu wa taala ne àdduna daal ñi nga xam ne daf leen a fàbbi ñu nekk ci te xamuñu seen rôle dëgg mooy ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci caaxaan ak i fo nekk ci di ëppalante li nga xam ne moom mooy alal ak ay doom. mu ne nag te soo xoolee loolu dafa éphémère yàggul xoolal jamono bi ngay dund bi ngay nekk xale jékki-jékki bu fekkee xale bu jigéen nga ñu naan njànq si njegamaar bi nga jékki-jékki di dégg jànq bi yàggul dara nga dégg jeeg bi du yàgg nga dégg yaay ji du yàgg nga dégg maam ji étape yooyu dara yàggu ci. moo tax borom bi subhanahu wa taala nim ñu ko tegtalee mu ne mi ngi mel ni misaalu nawet jot yàlla taw mu taw ñi ji mu daal di sax verte ngay xool ni mu vertee du yàgg dara rek mu commencé daal di jaune du yàgg dara rek ñu daal di koy góob mu dem ba nga xam ni la nga jiwoon muy ay bant yu tooy dañoo dem ba wow bañ mun koo def li nga xam ne moom mooy matt. mu ne étape boobu ni mu gaawee xool leen nawet bi du 3 mois lay am bu guddee ba gudd des fois 4 mois te ñun Dakar sax bëriwul lu muy egg ay 4 mois xanaa ci yeneen région yi ñu ne ana nawet bi ñëw na dem na yàlla nee na àdduna noonu la mel ak a gaaw te gàtt. moo tax mu ne ñi nga xam ne nag lii ma tudd nii li ma njëkk a tudd alal ji doom yi tiitaru moom bokkul ci jullit tiitaru fii wóorul. Aboubacar radiyallahu anhu daf doon wax ne bu yowmal xiyaamee bu tegee tànku ndey jooram ci aljanna càmmoñ bi bala mu kaa fekk si day sikki sàkk est-ce que dina dugg aljanna wala déet. saxaaba boo xam ni xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci fukk yi nga xam ne dañ leen a bégale woon aljanna mais ñun gis nga tey dañoo naagu boo saraxee sax rëyal ko boo fanaanee def xiyaam sax ngandal ko dama fanaanee julli boo dimbalee nit sax rëyal ko def ko sa xol man jàppale naa nit mais xoolal ak ñoom liñ def ci diine yépp dañuy wax est-ce que yowmal xiyaam ñoom dinañ dugg aljana et pourtant wax nañ leen ni dañuy dugg aljanna kon ñoom duñu naagu ndax xam nga ku naagu daagu te ku daagu rek ñu romb la. moo tax borom bi subhanahu wa taala yim njëkk a tudd aayul lenn ci ñoom am alal aayul am ay doom aayul bëgg lu baax aayul mais li aay mooy mu fàtte loola borom bi subhanahu wa taala ndax àdduna yàlla dafee indi nit ba pare nag am yu mu ko jox wala tansa nasibaka min ad-dunya waxsin kama ahsana allahu ilayk àdduna danga fee am cër danga koy doxal ba mu mat. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna pour nga mun koo dund da ngay am équilibre mu ne da ngay nekk di jaamu yàlla ba yaakaar ne malakul mawti mi ngi ñëw ci yow comme moom ni mu ko daan waxee di wax naan naka lay bànneexoo te malaaka bi yàlla jox bufta bi mi ngi ko sex di xaar yàlla nu ko ëffal ba mu ëf ko kon naka lay bànneexoo yonent bi loolu la doon wax sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni man jamono bi ma yàlla yónni ak yowmal xiyaam pour mu ñëw ka tey ni daal di tàllal ñaari baaraamam ni ñu jegeyoo nee na noonu la jegeyoo
loolu lim ñu jàngal ni mooy ñun ñooy nekk mu xeetu mujjug jamono moom moo tax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ni ñooy xeetu mujjug jamono ñooy mujj ci àdduna yàlla taxañ suuf si ak asamaan si ku nekk mu rek la delloo la li nga xam ne loolu nga defoon moo tax mu ne ñi nga xam ne nag ëllëg yowmal xiyaama buñ ñëwee dañuy am li nga xam ne mooy maghfira yàlla daf leen di jéggal mooy ñi nekkoon ci àdduna yàlla may leen jox leen yi nga xam ne ay objet la ñu ciy dund ndax nga xam ne mënut a ñàkk mais defuñu ko woon loo xam ne màdda la mu fàbbe leen ñu leen di jaamu ba fàtte borom bi subhanahu wa taala mais ñi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam ñoom ñooy am problème mooy ñi nga xam ne bi nekkee ci àdduna doom dafa taxoon mënul jaamu yàlla alal tax mënul jaamu yàlla allazi jamaa maalahu wa addada yaxsabu anna maalahu axlada mooy ki jàpp ne alal ji moom moo ko jox pouvoir lu nekk mun na koo def ak alalam daf fii sax te du yàgg rek ñu wàccee ko lal bi génnee ko kër gi génnee ko néeg bi yóbbu ko ma wuyu ji borom bi subhanahu wa taala alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabir moo tax borom bi ne subhanahu wa taala am na ci nit ñoo xam ne aka ñoo ñàkk xel utum dërëm daf leen a jaral lu ne ca la ñuy nekk suba ngoon guddeeg bëccëg ngar ba dee fekk leen ñu dem wuyu ji dem tëdd ci bàmmeel ya yàlla nañ ci yàlla muccal fi yàlla jeexalee aaya bii mooy àdduna wa ma xayaatu dunya illa mataaul xuruur nee na pour nga xam yow nit sa présence ci àdduna pour nga xam nan nga war a jàppee àdduna mooy àdduna lum la jox doo ko saxoo te yàgg-yàgg da ngay saxe àdduna dund la boo xam ne aka mën a naxe aka mën a njuuye dañuy wax ni àdduna njuuy la sant njuuy mooy lim lay gëmloo nekkul lim lay dig du la ko jox da ngay nekk xale di am ay ambition su ma màggee lii laay def lee laay def lee ñi yàlla dimbali sax mun nañoo def loolu mais am na koo xam ni la nekk ci xolam mu koy bëgg di ko mébét munu koo dab du ko dab mukk ci àdduna te tey ki la gën a mën a denc ay milliards mi ngi la soxla yeneen gën na laa soxla yeneen yoo xam ne daf ko ciy denc te du ko dab ba ko rok muy faatu moo tax àdduna da lay gëm loo xam ne nekkul àdduna da lay dig loo xam ne du la ko jox wa ma xayaatu dunya illa mataaul xuruur dund la boo xam ne daf lay wor dund la boo xam ne daf lay nax léeg-léeg mu gëm loo la nga gis koo xam ne dafay wax ne su ma demee ba tol nangam bu ma demee ba am nangam at laay muuru kii ne man su ma demee ba am at yi laay dem màkka kii ne man su ma demee ba am at yi laay def nangam loolu mu lay gëmloo est-ce que di nga fa yegg wala déet bindkat ba nee na bëri na ay jeunes yu yaakaar seen gudd fan fekk ràbb nañ seen càngaay ba teg ko ci marché bi di ko jaay du yàgg ñu ne boppa doon métti biir a doon métti dafa accidenté 2 roues ci la accidenté xale yu góor yi moytu leen 2 roues Sénégal tali yi moo baaxul Europe ñoom xëy na foofu dina fa valable mais fii tali yi baaxul te ñu bëri mënuñoo dawal ñu bëri mënuñu dawal sama genre bi da ngay am permis maîtriser woo ko commencé dawal am ku la jiitu yore 2 roues nga dem dal ci kawam mu wuy ji boroomam bëri na ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ay jeunes yoo xam ne ñu ngi doon yaakaar seen gudd fan te fekk na ndeysaan ràbb nañ seen càngaay ba teg ko ci marché bi moo tax àdduna ak a wóoradi àdduna borom bi subhanahu wa taala mi ko bind moom moo ko xam moo tax mu ne wa tilkal ayyaamu nu daawiluha bayna naas moo tax mu ne jàppal ni gis nga àdduna bul jàpp ni yow rek la ak li nga am yow rek yaa ko am li nga am tey suba mën nga ko ñàkk mu nekk ci loxoy keneen moo tax ñiy xëccoo nguur lekk-lekk ak a ñuy ñàkk xel toog ci nguur ba jàpp ni dootoo fi jóge lu la neex nga def te boo fi jógee yow la nga defoon nit ñi la nga leen lebal loolu lañ lay fay kon boo toogee doo rafetal i'mal maa shi'ta kamaa tudiinu tudaanu defal lu la neex mais loo leb la loolu lañ lay fay kon àdduna ak a doy waar demal nga fekk mag mu am téeméeri at nga laaj ko lan mooy àdduna dina la wax ci àdduna loo xam ne ndax mag du yàlla mais dafa yàgg ak yàlla dina la xamal ci àdduna loo xam ni yow ndaw xamuloo ko mu nekk ay dig-dig yoo xam ne daf la koy dig te fekk na ndeysaan da ngay sonn rek mais doo ca jot kon àdduna il faut nit def ci ndànk moo tax Luqmaan bi muy yedd doom ja bokk na ci lim ko wax wala tamshi fil ardi marahan inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faquur waqsid fi mashik waghdud min sawtik inna ankara al aswaati la sawtul xamiir xam nga lu mu ko doon jàngal foofu àdduna defal ndànk doole ji nga am ba tax ngay cëfër-cëfëri toll ci nekk jeune nekk ndaw joxoo borom bi subhanahu wa taala li mu soxla ci yow nga yaakaar ne bu asamaan si dee wadd di nga ko téye yaakaar ne booy dox di nga mën a xar suuf si yaakaar ni yow rek la fu xale bu jigéen rafet bu rafet nekk nga yaakaar ne pour yow la yaakaar ni doole daal lu muy jaay rek sa doole mun na koo jënd
mu ne defal ndànk de àdduna demeewul noonu de doole ji benn marxala la bu la yàlla jox boo xoolee mag mi yore yat da nga koy xool ne ndeysaan pourtant nekkoon na jeune de am ñu commencé di ko maamee commencé ndeysaan di ko isolé commencé maam kenn dool buy wax sax duñ ko dégg sama maam dafa naax jàppal ni nekkoon na ndaw comme yow àdduna noonu lay demee li la yàlla jox ci doole daf la ko abal daf koy jël lim la jox ci alal daf la ko abal daf koy jël bakkan bi sax daf la ko abal te bu ko soxlaa daf koy jël moo tax wa maa xayaatu dunya illa mataaul gurur dund la boo xam ne lum la jox doo ko saxoo mais yàgg-yàgg yow da ngay saxe loolu moom il faut nit xam ko moo tax mu jàngal ñu ci beneen aaya jàngal ñu àdduna ay falaaki caaxaan waaye nag dund bay wëy moom moo ko gën aw jëlal dund bi nga xam ne moom mooy ñëw ta sax moo gën dund bii ñuy dund téeméeri junni yoon dina leer ci biir waxtaan bi incha allah وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون yàlla waxaat ñi jàng meer yàlla waxam dafa nurawul ak beneen wax moo tax wa mal xayaatu dunya yow nit xamal ni laps de temps bii ngay dund fii ci àdduna bi bari na ay caaxaan lool illa imam adaatu istisna la istisna maanaam yàlla daf koy jëfandikoo ci ay baat wax la ne la dund gi li fi nekk nga koy jëfe nga koy soxla di ko utiliser wasiila la waaye du gaaya wasiila la xam nga nu ñu koy waxee ci français ay francisante laa jàkkaarloo ak ay francisant mais man arabisante la wasiila la waaye du gaaya imam après nga firi leen ko waaw benn moyen la boo xam ne da nga koy utiliser yow mais nekkul ni loolu moo tax yow yàlla bind la yow wa mal xayaatu dunya illa laibun wa lahwun àdduna daal ci ñi nga xam ne dégguñu ko forog lay nekk ci ñoom ak ay caaxaan nga dégg xale bi di wax naan toll ci def ko aayul toll ci def ko rek a aay toll ci def ko ak a aay toll ci ndaw am xel am vision am doole nekk ci lu ñaaw ak a aay boobu baaxul yàlla bëggul boobu romb ko bàyyi ko nag boobu moom moo aay ndax jamono bi la yàlla di soxla ci lim la soxlaa nga bés tàq mu soxla la àdduna tàllal la loxo yàlla tàllal la loxo sa diine soxla la ndax diine ji démb ay ndaw ñoom ñoo ko ŋànkoon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga won ko ginnaaw dem ba romb ko nag moo tax tey jàkk yu bëri ña fa nekk nañ ñu baal ay papa yu retraité nga xam ni dañoo toppoon seen ndaw dem ba màgget dem ba retraité xas àdduna soxlaatu leen ñu ne nañ dem ci jàkka yi moo tax ñoo fay nekk di xëccoo nodd di xëccoo jiite nodd yoo xam ne buñ noddoo nga bëgg a daw nodd koy dafay woo nit fajar des fois nga dégg jàkk yoo xam ne allah bi rek buñ ko yëkkatee yow da ngay bëgg a daw du loolu la ñu jàng maîtriser wuñ ko woon ndax bi ñuy nekk ndaw nekkuñu woon ci loolu te nag yàlla dafa maanu goo xam ni bi ngay nekk ndaw li nga ko jox soo màggee loolu la lay delloo yàlla bi ngay nekk ndaw li nga ko jox soo màggee loolu la lay delloo tax yonent bi day wax ni ku jël ndawam jox ko li nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala boo nekkee mag yàlla téel la sag mag àddunaa ngi noonu àdduna bëri ay facette démb fi nga nekkoon nekk benn gentleman ne yow rek la fu ne nga dugg fa topp nekk koo xam ni nag ngeen baal ma de pour yow français moom mooy langue waa aljanna jéemoo sax jàng arab jéemoo sax jàng sa diine jéemoo cee xam dara topp sa àdduna rek dem nag ba retraité bëgg a rey nit ñi nag nekk ci jàkka yi moo tax ñooy xëccoo lu ne dem ba am ay jàkk yoo xam ne dañ leen di tëj ndax ña fa nekk matuñu lu ñu doon moom moo tax wa maa xayaatu dunya illa mataaul gurur yàlla ne àdduna la dund la goo xam ne day ware waaye dafa bëri caaxaan yu fi nekk ak ay fo mu ne waaye nag wala daarul axira xayrun lillazina yattaquun yàlla mu ne afala taaqiluun mu ne alaaxira kaay ma wax la mu ne alaaxira moo gën fuuf ndax àdduna dafay jeex te alaaxira du jeex ña dee woon tëdd ba léegi yeewu nañ est-ce que xam nañ ci lan la ñu nekk wallaahi xamuñu ko mais ñoom xam nañ ñoom ci lan la ñu nekk ña nga tëdd rek de ba léegi jugaguñu de moo tax sam papa buñu daan yee pour ñu julli fajar daf ju daan wax jóg leen ku dee di nga nelaw ba doyal jóg leen ku dee di nga tëdd ba doyal ku dee di nga nelaw ba doyal
jugal jox yàlla li mu moom. Luqmaan doon yedd doomam di ko wax ne bu la ginaar ëpp fulla bu fajaree mu jug di sàbbal boromam kokkori kook sàbbal borom bi la subhanahu wa taala yeewaale la yow nga ne xam tëdd ci kawlal bi rek di nelaw ndeysaan. Et pourtant li ci doy waar mooy bu la àdduna digoon benn mbir 3 heures du matin wala 4 heures du matin da ngay jug dem dabi ko dem jëli ko mais yàlla dig la li gën a neex mooy àllaaxira te moom mooy sax ne la boo defee lii ak lii ma dugal la ci kër goo xam ni moom mooy daaru salaam mooy ay jeex na. dugal la ci kër goo xam ni dootoo xiif dootoo mar dootoo jaaxle amatul jaamu yàlla nga ne yàlla déedéet bàyyil ma topp bii rek jël sa àdduna jaay jënde àllaaxira moo tax yàlla mu ne afala taaqiluun ay waay nit ñi lu tax du ngeen am xel ba xam àdduna nan ngeen ciy nekkee xam ni da ngeen fii jóge ni ngay jógee sa kër dem liggéeyi ci bureau ba wàcc ñibbi noonu nga mel ci àdduna dangaa liggéey si ci àdduna dangay faatu dangay wàcc dangay ñibbi te boo demee dangay rendre compte. moo tax adduniyaa daarul li man laa daara la àdduna muy këru koo xam ni bu ko jàppee amul kër. suñu benn mag bu réew daf doon wax ni ki bëgg àdduna di ko topp mi ngi mel ni ki tépp topp medd di ko lekk. bëgg àdduna mu jaral la lu nekk nga fàtte sa àllaaxira moo tax yàlla mu ne àllaaxira moo gën fuuf ci ñi nga xam ne dañoo jëloon seen bopp jox borom bi subhanahu wa taala ragal yàlla sellal ko doon ko jaamu mu ne waaye am leen xel da ngeen a liggéey si da ngeen di ñibbi. falaw annana iza mitna turikna la kaana al mawtu raxatan li kulli xay walakin iza mitna buisna wa nasalu baadahu an kulli shay. waa ji nee na bu fekkoon ni boo faatoo day mel ni ba nga juddoogul mu ne kon dee day nekk noflaay mu ne waaye soo deewee dañ lay dekki lu nekk ñu laaj la ko. waaw kon jar na nga topp àdduna bii nga xam ni boo ko toppee yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam àdduna tollul nenn ci yàlla mu ne bu tolloon ci yàlla comme laafu yoo mu ne kon yéefar du fi naa ne guuxu ndox. xool leen laafu yoo lan lay pesé dara du dara laafu yoo yàlla nag àdduna tollul noonu tollul laafu yoo li muy pesé sax àdduna tollul noonu ci moom parce que xam na ne day romb. nee naa la jamono bi ngay toll dégg jànq bi ak mère bi ak maam ak a jege. bi ngay dégg jeune bi xale bu góor bi ak tonton ak papa ak maam ak a jege moo tax mu ne àllaaxira moo gën ci ñi nga xam ni nag am nañu xel tey utiliser seen xel. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu benn xadis boo xam ne daf ñuy firil ba tey àdduna mu ne yuktaa bi an'amu ahli dunya fa yuxmasu fi naari xamsatan waahida summa yuqaalu lahu hal murra naiman qat fa yaqulu laa yaa rabbi wa izzatuk maa raaytu naiman qat. yonent bi nee na yowmal xiyaam dañuy jël koo xam ni bi mu nekkee ci àdduna dafa aisé xam ngeen am na ñoo xam ne yàlla philosophie bi tax mu wàccee koor am na ñoo xam ne bu dul woon koor du ñu xam xiif. am na ñoo xam ne bu dul woon weeru koor xamuñu xiif lu ñu soxla dañ koy lekk heure bu ñu xiifee dañuy lekk am nañ ko mais nag ci biir nit ñi am na koo xam ne bu añee du reer. am na koo xam ne buy jàng yaayam moo koy jox paas des fois su amul paas dafay dox léeg-léeg mun naa toog ay fan du ndékki des fois pour mu am lu mu añee problème la. borom bi subhanahu wa taala noonu la bindee àdduna dafa bind àdduna def ay rang social yu ute pour bëgg nit ñi gën a jàngante seen biir ki am ki koy wane mooy ki nga xam ne amul ki amul tamit ki koy wane mooy ki nga xam ne moom moo am bu dul woon ñàkk am du am valeur mais bu dul woon tamit am ñàkk du am valeur. kon loolu la yàlla di jàngale mu ne nag yowmal xiyaam dañuy indi koo xam ne lu nekk la amoon ci àdduna musul am benn coono mu ne mais dañ koy dugal safara dañ ko fay yërndu rek génne ko ne ko ndax mus ngaa am bànneex ci àdduna mu ne yàlla déedéet musuma am bànneex ci àdduna. dafa yër de dugagul de dañ kaa yërndul chaleur bi rek moo ko dugg mu génn ñu laaj ko ndax mus ngaa am bànneex ci àdduna mu ne déedéet yàlla musuma am bànneex ci àdduna. mooy ñi nga xam ne dañoo toppoon àdduna yaakaar ni du jeex Aïcha ñu ngi lay ziar. ñu toppoon àdduna yaakaar ni du jeex am na xale bu jigéen boo xam ne jàpp na ni du nekk meer ba mukk toll ci rek dangal sol lu la neex wax lu la neex defee nu la neex boo tàggoo jàngi jaar feneen jàpp ni àdduna daal moom fan yi ngay dund yor sa portable di jëflante xale bu góor bi neexit boobu ay je t'aime ay tu me manques yooyu nga xam ne daf la koy wax na ko sa ñaar téeméeri morom nga jàpp ni loolu la. sa yaay bi nekk ci kër gi sax gëmatoo ko am nga ñeneen yaay yoo xam ne ñu ngi lay dicté ñu ngi ci portable bi am nga ñeneen ñuy wax ak yow
jàng nga nasaraan dugg na la ba nga jàpp ni nekkatoo yow benn sénégalaise nekkatoo nit ku ñuul noonu lay dalee xale bu góor bi tam nit du fàtte cosaanam nit du fàtte li ko fal jàng am na solo langue am na solo mais li gën a am solo mooy man jullit laa boo xam ne lu ma gis ci lu baax dama koy jël dama koo soxla mais est-ce que nag dama cay nuur ba fàtte sama diine toolu ci jànku rek dafa ne yow la jànqi léegi changé doxin changé waxin jànku nag ak a métti toolu ci jànku nii dafa métti booy jànku laaj leen xale yu góor yi nekk ak seen rakk yi nekk ci biir kër yi ñu commencé nekk ay feet di màgg da ngay gis sax nga wax ñu tontu da ngay jànq-jànqlu parce que jàpp ne ni bu asamaan si dee wala daf koy téye moom xale bu góor bi tamit noonu lay demee xale bu góor bi nekk ci biir kër gi jàpp na ni fi mu nekk nii jeune la tëdd na géwanti na diggante relation góor ak jigéen commencé na yëg ay bànneex yoo xam ne yàlla moo ko roofoon ci nelaw ci yaramam mu doon nelaw commencé na ko dekkil mu jàpp ni mi ngi ci beneen monde moo tax des fois tubaab bi ñooy wax descends sur terre wàccal ci suuf si fi nga nekk génn goo ko kon fais attention defal ndànk ëllëg yowmal xiyaam ñii réccu bi ñu nekkee fii ci àdduna mooy ñi nga xam ne dañoo jëloon àdduna mu won leen xar kanam bu leen ree te fekk na dafa denc ay musiba ci ginnaawam daf lay xool di la siiñ moom àdduna waaye wallaahi lim lay gëm loolu nekkul mu ne noonu la ñuy indee nag ki nga xam ne tam bi mu nekkee ci àdduna sonnoon lool lu ne mu dajoon ko fi ci ay métit ak ay coono wa yuktaa bi ab asi ahli dunya fa yuxmasu fil jannati xamsatan wahida fa yuqaalu lahu hal murra bika buksun xat xaala yaa rabbi laa wa izzatuk wa jalaaluk maa marra bii buksun xat ñu jël nag koo xam ne bi mu nekkee ci àdduna sonn lool amul woon dara kenn considéré wu ko xam nga àdduna dañoo toll foo xam ne ñi am ñooy ànd da ngay dégg ñuy wax dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd mukkeek mukke boo ñëwee di ñaan si xale bu jigéen bi yaay ji day xool sa colin lay njëkk xool yow xale bu góor bi xool ndax gaari nga oto ci buntu kër gi wala déet lijjanti sax sa salaire bu ko mën a lijjanti xool ba xam ban portable nga yor moo tax xale yu góor yi di àbbu portable di àbbu costume di àbbu oto wala dañ koy luye léegi dem nax la loolu nga gëm ñu naxee la ko ba tey ci àdduna la rek comme yow lix nga gëm ñu gëm ni comme bëgg nañu sa doom te li ñuy am matul 100000 weer wu dee te bëgg nañoo rawale seen ngor ak seen diine te maire bi loolu la gëm ñu dem luye oto benn 15000 garaawul daf leen koy jaral seen portable xarit bu dee moo gën seen bas ñu rocc ci changente ay puce benn laps de temps rek la àbb costume ñoo taxaw nga xool defe ni waaja la fekk na nax na la ki nga xam ni avant muy takk soxna lu na daj na ko ndeysaan ki nga xam ni pour mu lekk fu nekk la jaar ki nga xam ni dafa galère étudiants yi dañuy sonn ndeysaan ñi ngi jaale seen mbokk étudiant boobu Fallou Sène li tax mu faatu sabab bi mooy laaj droitam ci la faatoo ndeysaan ci loo xam ne bi ñu ko xaymaa matul sax 100000 francs pour wax la ni àdduna fi ñu toll suñu ay njiit des fois dañuy nelaw xaw ma kañ la ñuy yeewu